ke la fa de ke men ya le ba ma be digri da male jang mo ke la fa de ke men ya le ba ma be digri da male jang mo ke la fa de ke men ya le do do fo man din so da wow yagas boy ma yi ba boy wa même man mang fofu no sa way da nga ñoo ñu dajé rek boy so ñé rek boy sa raj side rek boy dinañ tassé boy you know wa ok légui da nga ñoo ñu tassé ya ma understand so ñé ñu tassé rek sa raj man ma ngi bor wo nonu fu nekk ne yow la ñoo xaar ya ma understand fu nekk ne yow rek ka dé sam nga wa wa yow da nga ñoo sa raj rek ñu tassé man ma ngi ñoo ñu tassé walé ya ma understand wa ok dafa lolu ñoo ñu tassé boy biko yow rek la wa ok ok wa ma ngi ñoo ok wa aksina boy suma dalay sa takuma ko boy biko dama yakamti boy boy yo xam nga boy man foreign boy xam nga dama yaga bu ko dem foreign boy wa boy mané mang ci bori geej bi boy bro boy boy please boy bro bu le ma raw boy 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 wa si geej mang ci geej bi mang ci tefes bi bro wa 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 su wa suma right hand bi bro bro mané mang ngi paré boy suma dalay sa takuma ko boy bro yo xam nga man dama yaga bu ko dem foreign bro man boy yo tam boy yama gëna xam boy wa wa kon bro acha kon gan tassé boy mang si mang ni wa yo foy dama sa bagage yu bari ni nak boy ñagas boy sarou la romal man deguma olof boy deguma sarou la romal boy parce que deguma olof ki
yow fay dama sa bagage yi boy la la war nga enu sa bagage yi legui boy yeb la la wax ni boy diko yobou spain boy li boy li suma ko fi baye boy yow fay nga gene ko sara boy joko ndoy ak yoy non ko sa gay ak yoy non boy ñara sa da nga ne nak boy nañ dem suma age ma yone ko ndoy boy nañ dem suma age ma yone ko ndoy boy ngi li yeb soko gisse boy xam nga boy dañu ne pour trace mu wajuri yama on sa ak yoy ku nek xam na condition bu mu diggé yama on sta ye because ñaari gal la won way benen bi mom dem na benen bi mom egara yama on sta so fu nek ni xam nga di rek dess yama on sta so dañu fast ene tamit ene bi nek beena yama on sta xol yi nek beena because jëf gal la geej amul bankas yama on sta wa ko dimé sa wajuri ni waram pour am wajuri dem pour dundu suñ ñun xam nga go def ya nga sofa waaw xam nga dafa nek lo xam ni bigo dafa lu yaagal pauvre bi lu yaagal xam nga ñene ut ñene dal suñ doole xam nga sa waji won nako na ut live jacket na ut tam nga na ut tweta na ut baye ko wanan ko boy wanan ko boy ya la ngi sol sweta ñi ngi sol sweta boy man ko boy ya wanan ko sera bu nekk fini boy gaay dafa spin boy dafa sori dafa wala bu dama boy ñun dañ mu geej ñun dañ xam geej ak ni ya ma understand man ko diga muy tala ba fu nekk ni baye ko boy mu lo boy su na lay stop man ko téré sandi ko su ndox ya ma la la sa ya ma so nit la sa ey beli même ko ya nga wa di fi bala ñu duga gal mu ne mom du sol sweta baye ko rek mu ne mom dafa jofa yak dafa wa ya nga ñi meli ya nga ñi meseele wa du len diga baye ko muy jere jere fini fara bi la ko wal boy man du ban so mu du mburu la mom no lu wess ko time suna relever rek man dama ko jare bay li boy la wax ni boy nga na bay ko sol sa jere boy bay li boy ha wax ma la ko di fele le boy nga may jaj ko xani ni lan ni xani ni lan ni ngal la wax bal fi boy xani ni lan ni boy ha ba ma sol boy xani ni lan ni ma la ko wax ma jaj ko dof dama jaj ko danga nga wone dima jere hey yo xanga le ma deguma soro ya mo na star so wa olof ko wax ma man so xamone ni nga ma sonal ya mo la la xani ni lan ni boy ma xamone ni nga ma sonal do duga ci gal ya mo la la ya mo na star so dof la fi leg la ma sonal ni dama am so dof la fi leg ma sonal xani ni lan ni boy boy ni ko boy ñu xone boy waati le ma sa la ñu bal ñu di ka ñangé ko boy ñu bal xone way boy hey boy ñu ko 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 kalen boy ñu ne ngara ko ko sal ci gel boy ba ko boy no de nga ma wala ci la fa bugal boy li gel boy ni yoni boy boy sigi boy boy li yoni gor la xani ñu la ni boy boy ñu ko ñu ko tere nga hey ma du ta hey ñu ko ndugu ndugu hey ñu ko hey boy ngi mala ndere nga ba am ma dem baba ji kenna nyadi dang dang ko ni boy on da nga boy tere nga ma haru ma fone mu na vi ci yalla fo nga fone mu nga vi ci boy li yoni gor la de xamali wala nak ku nek topoto affaire am de nga bay pa ko bi ya ko mo watan fi lo nga fo ay boy uy ma watan fi topoto sa affaire ya ma wala ngere ñu ni ñene spin de wa ñu ngere dal boy ki xam nga yo xamul lan moko dal boy mu ngi over cool boy ba ki bu ga ci cool boy yon bi boy easy wood boy man boy ma sa wala mbiram sa dama fe na boy la la wax ni ki man luma bëggo gis ma ko bako sani ci ndox bi rek bu legi fu nekkal mu sani bro so legi mu yu cool boy fi holal so de naw ñu nañ de so mo jella faade je men yale ba ma be digri da mala jang mo jella faade je men yale ba ma be digri da mala jang mo jella faade je men yale dodo fo man din so da jang ni so ngi jang men di ni na pa ko men ga rock bi da ta da fo re na me fulo dundi ya ku len bum ba do da mo so bal na da mo so bal na da on the chain sign pour kota foren dat ambassia ambassi felen di ngay reject akate men di tek ni data reje mesira la tek akate men di tek ni data reje dina la bouley bar tu yes le da nas la do moy ka fay ba kwe nan na ko do le ci ka na fa ko fone ara ba ko ci ka ndele ka matan tamata bro nda tale ko mali ka bi dum fata mali rebe lol felen di ngol yam muta na dama ni membem bu pro onko he won yota ni na fa ko membe si lo kam fango e ka fami boy boy passo jonya ay passo jonya le sa en fournisseur ka bi dum fata
Niger, bro. Boy, I'm going to go to the hospital. Kenen ki lolo don dem mu jewa soupale ko fini lalawa ma teeru ko sanni ko so ndox bi boy ah te bobu nonu boy war fa 95 people ñu nekk ci gal bi dama na so benen nit boy du meuna yaaxal gal bi boy lolu duma ko def dama na so ki su na re def lolu fuñu nekkani man lolu lay def fuñu nekkani bi mo nekk last gal ding ko nangu sa man lolu duma ko jëlal kenn man non so so duma ko jëlal kenn boy dama understand boy ton len gal bi ñu ñu bi boy dafa ko sé am nga la la ñu ne ñoo dem spain de ta luñ la re ñun bola duñ départ de bay sa bobu ci ndox bi ñun tawil la ya wa do sol ko I'm going to go to the hospital. Hey!
Bro, Mo jelle faade je men yale fama be digri da male jang. Mo jelle faade je men yale fama be digri da male jang.